أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الرضوان والتمكين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu leen di nuyu te di leen ziyaara. incha allah ñu fas yéene ñëw ci sunu darsu tey ci xam-xamu miraas. darsu bi nag nekkul am téere boo xam ne muqarrar da nga xam ne moom la ñuy jàngale di ci sukkandiku, waaye dañuy jàngale noonu rek di jukki ci téere yi. xëy na bu yàlla defee ba loolu jeex incha allah danañ wut téere boo xam ne muqarrar da nga xam ne moom la ñuy jàngale. suñ dars bi jàlloon ñu ngi doon leeral xeeti ndonin yi nga xam ne moom lañ doon leeral ci maana asnaaful warasati wa maratibahum. moom lañ doon leeral ci dars yéen loolu mu nekk ñetti faru bu jëkk bi moo tuddoon asxaabul furuud. te asxaabul furuud leeraloon nañ ko mooy ñu war a doon ay ciir, leeraloon nañ ko ak seeni atte. alfaru thani moom ñu tudd al asabaat, mooy ñi nga xam ne dañuy asabaan. dars bi mu mujjoon a am ak yéen loolu lañ doon jàngale mooy al asabaat. asabatun bin nafsi, te al asaba dañ koy séddale ñetti xaaj: asabatun bin nafsi, asabatun bil xayri ak asabatun ma al xayri. su ko defee leeraloon nañ furuud yi muy juróom-benn mooy nisif, rubu, sumun, sulus, sulusaani, sulus. leeral nañu asabaat itam. kon dafay def alfaru thalith nga xam ne moom la ñuy bëgg jàngante ak yéen tey. bu fekkente ne waxtu jàll na itam ñu teg ci yeneen, waaye incha allah suñ darsu tey daal ñu ngi njëkkee yooya, maanaam alfaru thalith te mooy maratibul warasa. su ko defee kon dañu ñëw ci maratibul warasa. xam nga li nga xamante ne jàngoon nañ li nga xam ne alal jëm bàyyi lan moo ci yell muy juróom, mais ni ñu tudde mu'natu tajhiis. mu'natu tajhiis moo leeraloon ko, mooy càngaay laag sang gaagee ci aju. loolu benn xaaj la. fay bor ya ab xaaj la. wéel ndénkaan ya benn xaaj la. ak li nga koy waxee sax doon alal ja mooy ab tarika, taqsimu tarika, séddale alal ja. léegi alal jooju ñuy séddale nag dafa am ñu ci gën a yey, bi maanaa ñi war a doon alal ji ñu tudd ay warasa. dañoo am ay maratib bi maanaa kii moo nekk première, moo fi jiitu, moo war a doon alal ji. bu fi nekkut maratibu ñaareel di ñëw, martaba ñaareel di ñëw. bu fi nekkut martaba ñetteel di ñëw. bu fi nekkut ñu nekk ci martaba ñeenteel bi. bu fi nekkut ñu nekk ci martaba juróomeel bi, juróom-benneel ba dafa mu yem. loolu ñu tuddee maratibul warasa, bi maanaam alal jaa ngi ñu ko war a doon, waaye mbokk yaa ngi ñuy wër ko. mbokk yi nag dafay am ñoo xam ne ñoo gën a yey. ñooñu nag buñ fi nekkut ñuy yey du cee gën a mbooloo mbokk yëpp ay maasandoo doon, am na ñu ëppante doole. maratibul warasa moomu nag mazahibul arbaa dañ cee wuute. dafa am ñoo xam ne
maratibul warasa dañ koy def fukk am ñoo xam ne comme lu mel ne xanafi yi maratibul warasa fukk la ci ñoom bu dee waa xanaabi yi maratibul warasa ñoom dañ koy def juróom-ñett bu dee shafii yi maratibul warasa ñu def ko juróom-ñaar bu dee malik yi ñoom itam maratibul warasa ñu def ko juróom-ñaar loolu ñu tuddee maratibul warasa nag mooy ñu ma lay dëggal limal bu ma lay limalee fukk yëpp comme jotwal boobu ñu dugal dana leeral wuute bi al muqaarana bi nga xam ne am na ci madahibul arbaa bu dee hindal jumhuur dañ koy def fukk ñi ci jiitu mooy asxaabul furuud waxoon naa ko mooy ñi nga xam ne dañuy doon nisif wala ñuy doon rubo mooy ñi nga xam ne tuddoo nañ leen ak asxaabul furuud mooy jàngoon nañ ko ci ginnaaw ñaareel bi mooy ñi tudde al asabiyatu an nasabiya loolu jàngoon nañ ko ca ginnaaw al asabiyatu an nasabiya mooy yañ jàngoon ca ginnaaw nga xam ne askan moo tax ñu askan maanaam ñuy asabaal tudde luñ leen benn cër waaye dañu asabaal lu mel ne al axawaat wala al amaam wala banul axawaat al ixwa la bëgga al ixwa wala axawaat maanaam mbokk yu góor ak mbokk yu jigéen ak seeni doom mbokki ndey nag bokk ci ndax ñoom ci asxaabul furuud lañ bokk ak al amaam mooy am saqiiq ak amali abi amali ummi min bokk ci ndax zawil arxaam la bokk ak seeni doom mooy ibnu am saqiiq ak ibnu amali abi ñoo ñu tuddee al asabatu an nasabiya kon bu fi fekkee ne borom cër nekk fi rek ñoom ñoo jël seen place nga xam ne ak ñoo xam ne dañ leen di tuddee al asabiya as sababiya maanaam ñi nga xam ne asabal gi ñu asabaal sabab moo ko waral waaw asaba gi ñu asabaal sabab moo ko waral ñaari mooy asabatu sababiya mooy al mawla li mawla al itaq maanaam koo xam ne da ngaa goreel ab jaam moo fi sës ñetteel ba mooy ñeenteel ba la nga ñeenteel mooy asabatu mawla al itaq bi maanaam ki goreeloon ab jaamam moom nekk fi waaye ay doomam yu góor ñu ngi fi waaye baaba ñu góoram ñu ngi fi masalan waaye ñu nii goreeloon na ab jaam bi faatu na moom waa ji moo waroon a doon jaam bi waaye waa ji waroon a doon jaam bi nag nekk fi kon ay ñu góoram yu mel ne doomam yu góor ñoo ñëw jël palaasam waaw moo ñëw tuddee asabatu mawla al itaq juróomeel bi mooy arraddu ala sawi lfurud annasabiya bi maana arradd boo xam ne war nañ koo def bi maana ñii doon biñ doon ne ba noppi alal ji dafa def te ku war a asabal nekk fi ñu war leen ko delloo ñoom ñu doon noon ba mu des ñaar yooyu dencante ñoom bokkuñ ci ñi ñi radd loolu mooy juróomeel ba juróom-benneel ba mooy zawul arxam mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci nasabiya bokkuñ ci ñi limoon ñu war a doon asxaabul furuud bokkuñ ci genn anam waaye dañoo bokkee ci neen ñoom ñitam war nañoo donn ñoom ñooy place juróom-benneel bu fi juróom ñee nekkut ñooy jël place ñooy taxawaay juróom-benneel ñoo doon alal ji loolu almazaahibul arbaa ñoom ñëpp ñoo ci dëppoo juróom-ñaareel bi mooy li ñu tuddee mawlaal muwaalaat mooy bu jëkk dafa amoon ci nit ñi ma xablal islam nit dafay wax nit ne ko man de yow laa aliyal
yow laa aliyel bi maanaa yow laa aliyel mooy bu ma faatoo yaa may donn waaye su ma tooñee itam yaa may gàddul sama dëya ca kama rey yooyu itam kazalik bi maanaa yéen daal yéen ñaari allié loolu mazhabul xanafiya ñoom saxal nañu loola waaye booy xool mazahibul yeneen ñetti mazahib yëpp d'accorduñ ci ak ñoom boolewuñ ko ci maratibul warasa ñoom nag ñoom saxal nañ loolu ila yawmina hada mu bokk ci seen mazhab maanaam bu jëkk nit da daa wax ne nit ne ko su ma faatoo yow sama allié bi maanaam yow laa lëkkool su ma faatoo yaa may doon su ma tooñee itam yaa may fayal sama dëya juróom-ñetteel bi mooy almuqirru lahu bin nasabi maxmulun ala al xayr loolu itam al ahnaaf ñoom dañ ko boole ci maratibul warasa ne bu fekkente ne juróom-ñaar ñee nekkuñu fa juróom-ñetteel bi ñoo ñëw jël alal ja loolu ñoom rek ñoo ci wét almuqirru lahu bin nasabi maxmul ala al xayr mooy koo xam ne dangaa saxal ku war a doon ku war sa woon a doon masalan nga ne góor gi faatu kat kii bàyyi na doom ji wala nga ne diw mii kat sama rakk la nga ne diw mii sama mag la waaw nga xam ne yow yaa jël askanale ko kaneen iqraar bi maanaam iqraar kaneen buñ àggee ba ca baabul iqraar ak atte yaagee ci ak yëpp danañ ko leeral foofa waaye xala iti xaal li ñu war a tudd fii daal di ko lim mooy maratibul warasa ak ni ko masahil yi dégg ak wéete giñ ci am kon nga gis ne al iqrar wala al muqirru lahu bin nasabi mahmul ala al ghayr loola mazahib al arbaa ñetti mazhab yi dañ ci wéete ñoom boole wuñ ko ci maratibul warasa waaye gis nga al ahnaaf moom boole nañ ko ci maratibul warasa juróom-ñeenteel bi mooy al muusa lahu bi aksar min as-sulus mooy koo xam ne dañ koo dénk lu ëpp sulus kon boo xoolee al ahnaaf ñoom nee nañ juróom-ñeenteel bi mooy ñëw ci martaba juróom-ñeenteel ñëw doon alal waaye nga gis ne loolu itam waa ahnaaf maanaam xanbal dëppoo nañ ci ak ñoom maanaam xanaabila yi dëppoo nañ ci ak ahnaaf lool waaye boo xool maaliki ak shafii ñoom nee nañ déedéet loolu bokk ca waaw bokkul ci maratibul maanaam al musalahu bi aktar min sulus loolu day am fuñ koy tënk buñ àggee ca al wasiya danañ ko leeral insha allah fukkeel bi mooy baytul maal mooy bu fekkente ne asxaabul furud nekku fi al asabiyatu nasabiya nekku fi al asabiya asababiya nekku fi asabiya mawla al itaq nekku fi radd nekku fi zawul arham nekku fi ci mashabul malik ak shafii nee na kon nañ ko delloo baytul maal loola nag mazahibul arbaa yëpp ñoo maase dëppoo ci kon nga gis ne maratibul warasa mooy fukki yi ni ko maanaam ahnaaf li muy fukk ñu gis ne xanaabila yi ñoom mosaluñ ko fukk ndax dañ caa génne mawlaal muwaalaat waaye dañ caa génne itam al muqirru lahu bin nasab mahmulun ala al xayr dañ ko caa génne waaye nga gis ne kon ñi ci des yëpp dëppoon nañ ci ak al ahnaaf kon ñi gën a ëppal ay maratib al warasa daal mooy al ahnaaf lii nga xam ne al ahnaaf nag moom lañ saxal yaxal ko mën nga ne daanaka mooy jumhur ci al fuqaha nga xam ne dañ koy def fukki maratib nga xam ne ñii ñoo jiitu buñ fi nekkut ñii nekk fi buñ fi nekkut ñii nekk fi ñoom nag dañoo jëfandikoo xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax te Abdullah ibn Abbas nettali ko mu ne yonent bi nee na alxiqu alfaraida bi ahliha fama baqiya fali awla rajuli zakar su ko defee kon noonu la ñuy toftale maratib yi noonu la ñuy toftale maratib yi
ñu gis ne mazhabul Malik ñu jiitu woon ñoom day def radd dañuy def baytul maal mubasharatan bu fekkee baytul maal munazzam la waaye ñu mujj ci almaliki yi ne ginnaaw baytul maal xayru munazzam kat ñoom dañuy mujj fekk fi al jumhur ca lañ wax ne kon danañ radd ala aslil furuud bam des ñaari way dencante su ko defee kon loolu mooy maratibul warasa insha allah su ko defee kon ginnaaw leeral nañ anwaa'ul irs الفرع الأول من أصحاب الفروض الفرع الثاني من العصبات الفرع الثالث من مراتب الورثة ورثة dañuy ñëwaat ci الحجب أي قواعدهم أحكام الحجب وقواعده بمعنى يير ak atte yiir ci miraas yiir mooy lan su ko defee kon buntu bi nag ngir ñu leeral buntu bii di alxajbu dana jaadu moos ñu def ko ci ñetti xaaj dana jaadu itam ñu xaaj ko ci ñetti xaaj xaaj bu jëkk bi mooy ñu wax lan mooy alxajbu ak yan xeeti xajbu moo am xaaj ñetteel bi ñaareel bi danañ ci leeral alxajbu bi maanaa yiir bu wàññi bi maanaa koo xam ne waroon naa am cër bu mag ñu wàññil ko cër ba mu am jox ko cër bu gën a tuuti booba ñu di ko tuddee xaj bu naqsaan wala xaj bu naql ñetteel booba ñu tudd xaj bul xirmaan wala xaj bul isqaat mooy koo xam ne waroon naa benn waaye am na koo xam ne dox na digganteen ba mënta doon su ko defee bunt bii di alxaj bu nag bu ñuy xaaj wax xaaj bu njëkk bi mooy lan mooy alxaj bu mooy maana alxaj bu wa anwaauhu ñu xam ne alxaj bu bi maanaam yiir bunt bu mag a mag a mag la ci wàllu faraid nii bokk na ci itam bunt yi ci ëpp solo moo tax imam Chanchuri waxoon ne képp koo xam ne baabul xaj bi nii maîtrisé woo ko kooku de wuroo wax ci miraas wuroo wax ci miraas li tax mooy bunt bi boo ko réeree rek mën ngaa fekk koo xam ne moom maanaam mën ngaa jël àq jàmbur jox ko kenn waaw yoo xam ne moomu ko waaye mën ngaa fekk loo xam ne àqam la nga dagg ko bañ ko ko jox waaw moo tax imam Chanchuri doon wax naan jaaduwut wala xaraam ne ci koo xam ne bunt bi xamu ko muy ubbee ci buntub miraas loolu boo demee ci téere bi ñu tudde Fathul Qarib al Mujib ala kitaabi sharhi tartib li Chanchuri da nga ko ca fekk alxaj bi moomu nag yiir moomu nag bi sifa am na dana dal ci képp ku war a doon rek képp ku war a doon yiir dana dal ci sa kaw mën naa am ñu yiir la nga jóge ci cër bu gën a tuuti mën naa am ñu yiir la nga jóge ci asaba dem ci donn mën naa am ñu yiir la nga jóge ci donn ci cër dem ci asaba mën naa am ñu yiir la nga wadd sax far waaw moo xam xaj bu naqsaan wala xaj bu xeermaan kon daal ñii doon ci diggante ñaari bunt yi rek la ñuy baagante xaajib ak maxjub rek kon alxaj bu nag moo ci gën a yaatu ci bunti miraas yi moo tax yitte woo ko day daal di am solo lool moom alxaj bu alxaj njàngoon alxaj bu nag buñ koy xamle ci wàllu làkku arab baabu alxaj nga xam ne xaajim baala ci làkku arab mooy li ñuy tudde almanu mooy tere nangam kalla innahum an rabbihim yawma isin la maxjubuun bi maanaa yiir nañ leen ci la baatu xijaab bi nga xam te ne ci la jigéen di muuroo di suturloo ci la jóge kon alxaj bu nag biñ koy wax ci gisiinu
waa fànn gii te mooy xam-xamu miraas ñoom alxaj bi buñ ko waxee liñ ci jublu mooy almanu min al irsi bil kulli aw min baadihi mooy koo xam ne dañuy dox si diggante donn totalement bi maanaam yow doo donn dara dàq nañ la amatoo ci ndono li dara ndax kii moo la yiir ñaareel bi wala ñu yiir la sax la nga waroon a am amoo lu ñu toll waaw bi maanaam wala sax ñu dàq la waaw maanaam alxaj bi daal ci istilaaxu nax faradiyin mooy ñu tere nit ba du donn ci miraas moo xam ñu tere ko lépp du donn dara wala ñu tere ko mu bañ a donn lenn la ko waral mooy wujudu saxsin aaxar maanaam jëmm ji teew moo ko xañ ba donnut loola waaw masalan bu fekkonte ne doom a ngi fi ak axu shaqiq ni lan moo ko yiir ba donn fi doom moo ko yiir waaw ndax daf ko yiir lan moo tax mu yiir ko mooy da ko ëpp doole ñoom ñaar ñëpp dañuy donn ci jihatul warasa ci xasabiya waaye nag xasabiya dafa am ñu gën a jegeyante jihatul asaba jihatul uxu maanaam kee dafay donn maanaam bokkuñ mën ngaa jël genn wàll jihatul bunnu wa tey nga jël doo al ibnu ak ibnul ibn ñoom ñëpp jihatul bunnu wala ñuy donne waaye nag jihatul qaraaba dafay am quwatul qaraaba bi maanaam al ibnu moo gën a jege ibnul ibni xaj bi moomu nag ñaari xaaj la am na loo xam ne moom la ñu tuddee al ajbu bil wasfi bi maanaam am na koo xam ne aw melokaan wu nekk ci moom moo ko tee mën a donn waaye amul leneen lu dox digganteem ak lu ko mën a donn lu ko tee mën a donn lu mel ne ku rey koo waroon a donn yow war ngaa donn waaye wasf bi nekk ci yow moo tax bi maanaam wasfu qaatil bi nekk ci yow wala koo xam ne melaw njaam daa nekk ci moom ku mu war a donn wala ñaar ñoo xam ne dañoo wutante diine loolu leeraloon nañ ko ca ginnaaw bu defee ñu bàyyi xel na nag koo xam ne maxjubun bi wasfi la kooka adamuhu kal adam bi maanaam wujuduhu kal adam bi maanaam nekkam ak bañ a nekkam ñooyam bu yiir ku war a donn te du jeexital dara ca ndonn la ñu bàyyi sew bu xel sew boobu masalan bu fekkoon te ne waaye ñu ñuy faatu bàyyi na doom bu góor wala doom bu jigéen waaye bàyyi na jëkkër jabar ji doom bi ko jur moo jur doom bi wala juru ko sax waaye ñu daal faat na bàyyi na doom waaye bàyyi na jabar waaye doom ji nag dafa nekk ab jaam wala doom ji moo rey baay bi wala doom ji nekkul ab jullit xamoo da kon doom ji du doon ñàkk gi ñàkk a doon itam du tax mu xañ jabar ji mu jóge ci rubu di dem ci nisif bi maanaam ak nekkam akum ñàkk a nekkam ñooyam du def benn jeexital ci miraas mi moo tax ñu tëral la qaacida boo xam ne nga jàpp ko moo tax mu ne al maxjubu bil xajbi yakunu kal maadum fala yaxjibu xayruhu wala yuassiru alayhi waaw loolu nag takk-takk bi mooy lan an yattasifa al waarisu bi maaniin min mawaani al irsi al mutaqaddim dikruha loolu mooy lan mooy ki war a doon am melokaan woo xam ne jàngoon nañ ko ca mawaani al irs yi jiitu woon ginnaaw am na melokaan wu nekk ci moom rek ba du doon ak nekkam ak ñàkk a nekkam ñooyam du xañ kenn du toxal kenn mu jóge ci cër bi di jàll ca cër ba ca des ñaareelu xeet bi ci xaj bi bu ñuy tuddee xaj bu du sax bi maanaam xam nga dafa am alxaj bi bil waqti adu baa bu leen jëm daara ji de bëgg naa ngeen jàng de alxaj bi bil waqti alxaj bi sax si mooy kii kat moom amul melokaan wu nekk ci moom waaye dafa am jëmm ji ko yiir jëmm ji ko yiir nag moo ko ëpp daraja moo ko ëpp doole te moo ko gën a jege loolu nag moom la ñuy tuddee xajbul xirmaan waaw moom la ñuy tuddee xajbul xirmaan bi maanaa ñaari ñi nii kii ngi fi nekk moo ko ëpp doole lu mel ne baay ak mbokk baay bu fi nekkee mbokk yi lay daanu ndax baay moo gën a jege
baay moo gën a jege. alxaj bu nag kiñ ko war a def mooy koo xam ne asbaabul irs ak surutul irs yëpp daje na ci moom waaye mawaaneewul irs amut ci moom kooku rek lañ sañuy yiir maanaam ki nga xam ne asbaabul irs am na ci moom ak surutul irs am daje na ci moom waaye nag mawaaneewul irs yëpp dàqu na ci moom kooku lañu sañuy yiir. alxaj bi du fax si moomu nag ñaari xaaj la ñu di ko tudde xaj bu nuqsaan ak xaj bul xirmaan. xaj bul xirmaan junjal nañ la ko léegi xaj bul xirmaan junjal nañ la ko léegi su ko defee mu am ab teqale bu sew rek boo xam ne bu jar bàyyi xel la ba tey mooy aaja teqale li ñuy tudde almaxruum ak almaxjuub. almaxruum ak almaxjuub. almaxruum mooy koo xam ne dañ koo xañ ci miraas moom yiiruñ ko kenn yiiru ko dañ koo xañ bokkul ci ñu war a doon moom la ñu tudde almanu min al miraas mooy manxu saxsin muayyanin min miraasihi bi sababi taxaquqi maanicin min mawaani al irs kal qatli wa riq wa ixtilaafi diin. bi ci njëkk mooy koo xam ne dañ koo xañ ci miraas mooy koo xam ne dafa am aw melokaan wu nekk ci moom kooka bu doon duñ fekk ne dañ naan dañ koo yiir de kenn yiiru ko ci miraas mi waaye dañ naan dañ koo xañ. almaxjuub nag mooy koo xam ne amoon na ahliya ci donn waaye nag dafa am ku ñëw jël palaasam ba mu jëlee palaasam nag benn mu tuxal ko mu dem ci cër bu gën a tuuti wala mu jël palaasam amatul beneen palaas ya jeex na. su ko defee waxoon naa la ko léegi koo xam ne dañ koo xañ ci miraas kooku du am jeexital ci miraas mi aslan moom ak nekkam ak ñàkk a nekkam ñooyam dafa doon ku faatu woon bàyyi doom boo xam ne yéefar la ak mbokk moo xam ne jullit la kon mbokk mi mooy jël alal yëpp doom bi du doon ndax ginnaaw doom bi yéefar la rek ak nekkam ak ñàkk a nekkam ñooyam xam nga doom bi bu fekkoon ne dafa yiir day yiir mbokk bi waaye ak nekkam ak ñàkk a nekkam du am benn jeexit mu wutee nag almaxjuub. almaxjuub mën naa am mu def jeexital ci miraas mi mën naa am moom sax du donn waaye am na comme xalit ciram waaw mën naa am moom du donn waaye nag mën naa am koo xam ne daf koy xañut ciram ba mu dem ci cër bu gën a tuuti wala mu fal ko sax xañ ko far. masalan ñaari mbokk buñ fi dajee woon ak baay ak ndey ñaari mbokk yi xam nga ne bàyyi dàq na leen ba duñ doon waaye ñaari mbokk yi wëlbati ko nañ xañ ndey mu jóge ci sulus dem ci sudus waaw mu jóge ci sulus dem ci sudus su defee xoot sew yooyu lu jar di bàyyi xel la alfarqu bayna al mahrum wal mahjub. al mahrum du am benn jeexit ci miraas mi mooy laa yu assiru fi miraas al mahjub nag qad yu assiru fi xayrihi su defee kon dañuy yemali foofu rek ba yeneen jamono incha allah ñu ñëw ci xaajum ñaare mooy xaj bu naqsaan ak atte ci aju waaxu allah wa alhamdulilah rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh